Hi and welcome to your English class. Tey ñu fas yéene gis nu ñuy laajte bis ak nu ñuy waxee bis maanaam nu ñuy waxee tey la kañ suba la kañ ak xew-xew bi bés bii la kon ñu tàmbali ak nu ñuy waxee bés soo bëggee wax bés bi mu matale maanaam la date complète dangay njëkk a wax bis bi nga teg ci weer wi nga teg ci lim bi mu nekk ci weer wi nga doog cee teg at mi kon soo bëggoon wax samedi le 25 avril 2020 dangay wax Saturday April the 25th 2020 Saturday April the 25th 2020 nga gis ni bis bi lañu njëkk a wax ñu teg ci weer wi teg lim bu mu toftaloo ci weer wi doog cee teg at mi nga gis tamit ne lim bi ordinal number lu ñu jëfandikoo maanaam yi bokk ci first second third fourth fifth ba mu jeex soo leen jàppul xoolaatal njàngale bi jiitu bi soo bëggoon wax vendredi 1er mai 2020 daf lay jox Friday May the 1st 2020 mën nga wax tamit bés bi nga wax lim bi wax of wax weer bi teg ci at mi loolu moo lay jox Friday the 1st of May 2020 léegi fexeel nga wax bés yi ci anglais ma dellu siwaat ñu yaatal le 1er mai 1998 le 4 avril 1960 le 19 juillet 1927 vendredi 6 mars 2020 tontu 1er mai bi mooy May the 1st 1998 wala the 1st of May 1998 tontu 4 avril bi mooy April the 4th 1960 wala the 4th of April 1960 tontu 19 juillet bi mooy July the 19th 1927 wala the 19th of July 1927 bu mujj bi Friday March the 6th 2020 léegi ñu gis laaj ak tontu jëm ci bés yi soo bëggee laaj tey la kañ danga naan what is today what is today soo ko gaawalee mu nekk what's today what's today mën nga wax itam what is the date today soo ko gaawalee mu nekk what's the date today tontu laaj bi mooy today is nga teg ci bis bi niñ ko gisee sànq maanaam soo bëggee tontu tey le 1er mai 2020 danga naan today is May the 1st 2020 soo bëggee wax tey le 25 avril 2020 danga naan today is April the 25th 2020 xëy na jëli nga ko today mooy tey today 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 soo bëggee wax tey mooy sama bésu liggéey bu njëkk danga naan today is my first working day mooy bésu liggéey léegi ñu gis nu ñuy laajte xew-xew bi ban bés la soo amoon ndaje ak ñi ngay liggéeyal nga bëgg a laaj suñu ndaje bi ban bés la danga ko naan when is our meeting when is our meeting when mooy kañ when meeting mooy ndaje soo ko bëggoon wax ndaje mi àjjuma la danga ko naan the meeting is on Friday su doon le 11 juillet nga ne ko the meeting is on July the 11th kon balaa ngay wax bés bi dangay wax on Monday on Friday ba mu jeex
soo doon tukki ñu bëgg la laaj sa vol ban bés la dañu la naan when is your flight when is your flight soo bëggee tontu ne suba la danga naan my flight is tomorrow flight mooy vol flight tomorrow mooy suba tomorrow soo dee laaj tamit bés mën nga wax on what day nga teg ci li nga bëgg a laaj kon fii mënoon nañoo wax on what day is your flight tontu gi moom du soppeeku léegi jéemal laaj kañ la réunion bi ak kañ la sa vol soo noppee nga fent ay tontu ci laaj yi fii la sunu jàngale yam tey ñu lay jox ndig ndaje ci kanam yeneen jàngale abonneel ngir dara bañ laa raw. Goodbye, see you next class.